beneen bi gën a frappé mooy tous ces débits dafa posté beneen vidéo benn photo boo xamante ne moo ngi toog yor marteau yor affaire boobu ñuy bënnee miir di dóor toog nag mel ni ku sonn jonkon mooy photo boo xamante ne peut-être da koy fàttali démbam wala photo yoo xamante ne jaajaam la mu posté boobu en même temps encore di réagir par rapport ak nit ñi maanaam des fois les photos parlent am na photo yoo xam bu ko dugalee rek da nga xam ne kii am lu mu bëgg a wax mais li wax nee na man mën naa bënn ay miir def li ma war a def yëpp ci sama àddina yeneen ñeneen ñi ñëw yaakaar ni yenn mots yi mën na maa vexé man dama maam lépp luy souffrance di métit moom fu il pense que mën naa nit mënu ko ci jaarati parce que li mu waroon daal souffrance ci métit yëpp dund na ko ba pare en tant que un gentleman par rapport à ces situations bi réaction yi mu def c'est le moment ou bien il a parfaitement raison maintenant de montrer sa position par rapport aux situations du pays. waaw xam nga nag maanaam diggante boobu li ci am du ñun ngay leeral wala ñun ngay tontu bañ na ko ba yaa ni vidéo bi mu dugal Papa Ndiaye la kon koo ko wax fan la ko jëlee moom nga koy lijjantil benn du sa wax estati sama xalaat ndax lii du mbir mi du mbir mu ndaw. est-ce qu'il faut mën a porter plainte Pape diffamation wala loolu du diffamé. ah yaa wax ba nit ñi di ci wax sama xalaat. man question rek man mii question laa posé man yaa wax ba nit ñi di ci wax ci yow laa déggee ci yow laay ngooy nga wax fa nga ngooy c'est simple. aussi simple que ça. ci yow laay ngooy nga wax ma fa nga ngooy ba tax nga wax lii xam nga lu tax. fu quel que soit alpha dafa bokk ci showbiz boo ko tuddee day yëngu ndax Mame Ndiaye Savon ñoo la gën a xam ni buñ tuddee turu fu ci wax ji dafa am fu muy àgg mbir mi dafa am fu muy àgg. geelu ganal guddi na loo ci laal borom kon Pape Ndiaye foog naa yebbu ñu yeb boo xamante ni wala mu dof boo xamante ni wala bëgg a wax boo xamante ni du ne Zal Mbaye dafa tudd fu te Zal Mbaye tuddul fu ci sama xalaat dofeewul noonu xam nga lu tax. dañuy nangu boobu ban tey bi mu fi nekkee ñu def ay révélation yi muy joxe pourtant ñu ngi koy accepter du dund ak moom. waaw tout à fait. pour lan mu joxe révélation bi ñu bokk cee xas ñi saaga ba gis naa sax ñu ci dem ci Zeyna Bamba di ko critiquer Zeyna Bamba ñu ngi ko ci wax lu ne di ko xas naan ko moom buy wax ci Mame Ndiaye day mel ni dafa kontaan bu ñuy wax ay niti Mame Ndiaye dafa mel ni dafa du gis nga affaire de état du affaire de kontaan ak bég de ay affaire de faralante de bu dee seen live fi TikTok yi ak di panel nit ñi di leen xasaka saaga foog ngeen ni mooy lijjanti lii ndax ngeen seen bopp à 100%. man li ma gëm mooy Pape Ndiaye yebbeewul Sénégalais yi wala yebbeewut nit ñi li muy tuddee fu te Zal Mbaye waxu ko yebbewu leen noonu leen nay am Zal Mbaye tudd na fu la ñuy toog xalaat tudd na fu ci lan la tudd fu c'est important waaw parce que les Sénégalais aussi waaw il faut ñu comprendre loolu parce que nit aussi bu situation amee par exemple man su ma fi defoon benn affaire waaw mën naa ne balaa may dem émission wala balaa may def benn man ak kii ñoo nekkoon waaw donc mais ça ne veut pas dire que kii il est impliqué merci mais Zal Mbaye tudd na fu mais Zal Mbaye bu tuddul fu ku muy tudd Zal Mbaye bu tuddul Mame Ndiaye Savon kan lay tudd mais ñun ñi nga xamante ni ñoo doon gis seen fréquentation ñan la woon ah dañu waxante dëgg mais Zal Mbaye tudd na fu lan la tudd fu lan ci lan la tudd fu léegi ñoom de defuñ taxaw set laaj Zal Mbaye lan la tudd fu wala enquête yi lan leen génne wala dara ñëwagul pourtant Zal Mbaye tudd na fu la Papa Ndiaye wax. waaw est-ce que dégg gu ngeen ñu ne woo nañ fu. déedéet kenn woo dañu waxante dëgg dégg nga ñi maanaam ñi enquête boobu ban tey woo nañ fu même bu ko ci tuddee woo nañ fu ah ba tax léegi ñoom ñu bëgg a jël affaire bi réyal ko benn xeeti réyal teg ko foo xamante ni àggu fa fi ñu ko teg nii àggu fa situation àggu fa xam nga kañ lay àgg maanaam ñu ne tudd nañ nóoree ni woo nañ nóoree ni ñu xool lan la ñu doyee nóoree ni
mais tudd la ci mbir te ñuy woote fii kuñ fi tudd boobu man tey Kenza bu dee yéen a ngi xool kuñ fi tudd matin avant midi wuyu ji nga de boobu ban tey coow li waaw wala dañ naan jàpp ne diw waaw mais kii dañ ko entendre te képp kuñ fi entendre nga tudd nit ku ci bokk wooy nañ ko mais ñoom journaliste yi liñ xam ci Zale Mbaye tudd na Fou mooy xëy na waxtaan a am ba mu tudd Fou mais ci lan la ko tudd xam nga xamuñ ko léegi ñu bëgg a jël affaire bi tawi ko parce que dama la bëgg a xamal ni waa TikTok ñoo bëgg loolu ñoom ñiy live ñi ñuy duggal fenkat yi ñuy déglu ñoo bëgg yooyu ay taawi mbir journaliste bi moo tudd kii ñoom xoolal ñi ànd ak maam de un seen intérêt la ñuy dox parce que dañoo bëgg maam di leen bàyyi xel benn ñaar dañoo bëgg seen panel di riche ñoo fay nekk naan waaw kii dafa bañ ci diw dafa bañ maam nangam sangam yéen ñi nga xamante ni fu ngeen di demee affaire de fans ngeen di demee da ngeen di wax lu leen neex du ngeen analyser ay Zeyna dafa bañ Maam Ndiaye buy wax ci moom day kontaan Zeyna lu mu bañ Maam Ndiaye bu deful dara Zeyna mënu ko bañ ba Maam Ndiaye def dara lu mu bëgg Maam Ndiaye mënu ko bëgg ba maam bu defee duñ ko wax Fou nit ñi xamuñu ko buñ xamee Fou kan moo tax Maam Ndiaye savon dëgg naa dëgg Maam Ndiaye savon moo tax ñu xam Fou Zale Mbaye Maam Ndiaye savon moo tax ñu xam ko Nogoy Kara Maam Ndiaye savon tax ñu xam ko mu siwee ci maman vulgaire fay daf fee nekk waa ñoo ànd mais dañoo ànd luñ bëgg ñu wax ànduñu doonuñ ay xarit nañ waxante dëgg loolu lañ bëgg ñu wax nit ñi mais ñoo ànd doon ay xarit di ànd mais ànd ak nit li ma waxoon à 100% ànd ak nit taxul la nit ki di def nga def ko ànd ak nit taxul li muy def ñu def ko nañ ñu may jàmm sonn nañ fii li xew ak ñàkk xew fii ku fu nekk statut bënn miir statut naan ndox on s'en fout xam nga lu tax ku wéet xam boppam ku wéet xam boppam bu nu kenn fatt jarul monté des Sénégalais non boobu ban tey gendarmerie nationale mu ngi liggéey bu am solo Pape Ndiaye boobu ban tey télévision bi muy toog di wax fee mu ngi toog di wax fee boobu ban tey te li muy wax di am dox lu la arrangé wul ngeen bëgg ko xas wala bëgg a nangam sangam kii moom fen rek la kii moom nangam sangam fële dem fa xaw di nga xam ndax kii fen la mën wala dëgg la mën yooyu dafa jar a expliquer dafa tudd Fou la tudd ci lan lañ ko tudd lijjanti wu leen ko xas nit ñeeg wax lu leen neex rek non tout sauf ça ñu bàyyi yooyu dañ ñaare ci yooyu waaw acca si sa Kenza par rapport ak boobu situation xam ne dañuy doxalee toujours nga les réactions yi nga xam ne am na ci internet bi jëmati ko ci les proches de Mame Ndiaye Savon ku ci mel ni Nogoy Kara ak team def digganteem ak Fou